wax lu baax li muy def ak li muy liggéey mais man daal gars yi mën nañoo bañ Macky Sall mais lu baax li ñuy wax duñ ko def mi ngi liggéey de mi ngi liggéey man xam nga ne kenn du ma woo naan ma waroo wax ci Macky lu baax kenn ñemewu ko ci àdduna bi nit ñemewu maa woon bul wax ci Macky lu baax xam ngeen ma man lu ma sentir lay wax Macky Sall mi ngi liggéey gis naa photo yi géejawaay ni mu mel musuma xam ne géejawaay noonu lañ ko defaree musuma koo xam man xaw ma ne woon ne géejawaay noonu la ko sawaay defee mention spéciale kontaan naa ci yow liggéey bi rafet na yàlla na jëm kanam gars yi maa ngi ñëw ci wéef yi ngeen may wéef rek bala bu may wax samay wax gars yi bu leen ma tàngaloo waaye may simmeeku su may wax ci Macky Sall wala may wax lu am importance da ngeen may déglu donc may ñaan ay wéef yéen a ngi naan wéef may wax lu am importance dama ne la dama dugg ci télé bi gis ay photo géejawaay ni mu mel ni ko Macky Sall liggéeyee loolu laay rafetlu man géejawaay laa dëkk fa laa màgge loolu laay rafetlu nii kontaan naa ci yow président liggéey bi rafet na yàlla na jëm kanam waaw continuer liggéey bi nii waaw nga xam ne 2024 bu jotee moom di nga mën a taxawaat en charge incha allahu rabbi bu dee nii la liggéey bi moom continuer ko nii man xam nga ne kenn du ma woo naan ma bul wax ci Macky lu baax lay def may wax lu baax géejawaay rafet na trop yeneen dëkk yi sama yónni wu ci Pikine nag yooyu liggéeyu géejawaay bi daal rafet na nga ko liggéeyee c'est bon mention spéciale président kontaan naa ci yow góor jigéen yi nag ñiy dof lu naan jaaba sira mi doon wax naan Sonko bu jëlee réew mi ndax góor jigéen yi mën a am accès déglu ngeen vidéo bi est-ce que déglu ngeen vidéo jaaba sira bi dama ko wër léegi xamatuma fu mu féete nee na Sonko bu jëlee réew mi day baax ndax moom góor jigéen yi mën a am accès Sénégal mën a dugg fu leen neex yaa mën a duul kon de Sonko jëlagul réew mi fii góor jigéen du fi amee de puus day dañ ko fiy tere amul ci réew mi ñun ñi ngi Sénégal kenn du fi puus pub ay day kenn du ko fi puus biir Sénégal gii nga naan Sonko bu jëlee réew mi kon de duggagu leen Macky Sall jàmbaar la mi ngi def lu baax mi ngi liggéey bu rafet gàcce ngaalaama président liggéey bi rafet na ñi may woo nan arrêté waaye ñan ñoo may woo damay tepp seen lëfal nday de maa ngi jéggalu waay bàyyi woon naa saaga bu leen ma woo damay live président kontaan naa ci yow yàlla na yàlla defal la jàmm bég naa lool kontaan naa ci liggéey bi léegi nag gars yi ñu jàll ci li nga xamante si nii moom moo war a am léegi nag gars yi dama leen a wax ne leen jeu bi nii lay demee maanaam biteelu ndox ngay teg bu 1 litre amul xaaj amul wàññi 45 secondes laa lay jàppal temps dangaa war a naan biteel bi yépp bul indi nag xaaju gën waa litre 45 secondes soo ko naanee am nga 10 000 francs wala 15 000 sax wàcc sa morom yéeg yomb na képp kuy dugg ci live bi taalal sa caméra nga teg sa biteelu ndox 1 litre 45 secondes lay jàpp temps bi top c'est parti da ngay naan biteel bi amul wàccee boo posé ñàkk nga wërta tuuru lu bëri ba leer na laa wax Macky Sall liggéey bi rafet na bu subaa naa ko gën a yaatal incha allah parce que liggéey bi rafet na gis naa affaire yi nice na trop géejawaay ni nga def Sénégal moom noonu la baax na léegi nag gars yi on commence ñu commencé ci liggéey bi waaw ku nu jël rek na nga taal sa caméra teg sa caméra teg sa biteelu ndox su ma ne laa top c'est parti ñu dem ba leer na waaw kay ñu nekk Sénégal waaw amul wàccee ba leer na buuse maa ngi lay nuyu Ketchup doomu ndeyu Pape Diouf maa ngi lay bëgge di la siyaar sama xarit bi yàlla na sa jàmm yàgg am naa contentement ci yow ba kontaan ngeen gars yi waaw kay léegi nag
ñu jël gars yi xool ba xam pare ngeen soo leen paree rek ma commencé jël gars yi bu ngeen parewul ngeen wax su ngeen paree rek ñu démarrer mais moi j'en dépends à vous hein vous êtes prêts non vous êtes prêts hein pare ngeen ok c'est bon on y va